جميع مسلمين في ارتخاء والمسلمات بدياتهم دخاء وجل جميع العلماء العاملين وجل جميع العاملين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki déglukat yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci ajjuma ji di jiital ci nuyu ak ci siyaar bi sunu sang Seydil Mokhtar di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér. sunu yeneen sang yi ci dëkk bi it macha allahu ñu ngi leen di ñaanal sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. loolu lu yomb yàlla na ko def allahumma amin. di nuyu it bu baax boroom kër gi njaatige la muy Serigne Cheikh Ali masha allahu di ko ñaanal ci yàlla moom itam mu jàppale ko ba yéene mën a yegg ni mu ko bëggee. waaye ñiy déglu rajo bi it rawatina ñi nga xam ne ñooy déglu seen émission al ilm wal amal ñoom it duñu leen fàtte. ñu ngi leen di nuyu bu baax tey ñaan ci yàlla mu boole nu yool bi masha allahu. xam ngeen ne bisu tey bi mooy bis bi njëkk ci weeru safar muy ci atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar 1437 dëppoo ñaari junni ak fukk ak juróom ci ay at muy 2015 ci gàddaayug 1437 ci gàddaayug Seydina Muhammad waaye 2015 ci juddug yonent Yàlla Isa alayhi salaam. safar nag ku ko wax faaw sa xel dana dem ci bisu fukkeel ba ak juróom-ñett muy 18 safar ñu gën koo siiw ci màggalu Tuuba wala màggal gu mag gi yaa xam noo ko mën a tudde muy xew-xew bu rëy macha allah ñu di ci siyaari ñëpp waaye di ci ndokkeel sëriñ bi bu baax ak i mbokkam ak ñi nga xam ne ñëpp bis boobu yitteel na leen di ñaan ci yàlla mu yombal ko te nangul nu yool bi te boole nu ko. loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax te duñ deñ di ko ñaan mukk masha allahu. weer woowu weer la wu am solo ci lislaam waaye ci dëkk bi moom niñ koy dunde dëkkub Tuubaa bi nga xam ne fi la xew-xew bi xew niñ koy dunde ak ni ñu fi dunde xam-xam jataay yu am solo yu ñu fiy def di fi waxtaane diine ak lu jëm ci niti diine loolu wax dëgg yàlla lu ñu ñëpp war a rafetlu la muy lu war nañ koo gën a fonk bu baax te di ko gën a teewlu te it nit ñi di ci dem di ko teewe nit ñi di ci dem bu baax di ko teewe. sunu jotaay bi nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def maanaam di ko gàttandoo màggal gi ndax ci lislaam man ngay wax ci lépp waaye nag man nga yenn événement yu fés yi bu ñëwee it nga beral ko ay jotaayu boppam
loolu moo tax boo ko seetloo ñetti jataay weesu yëpp manees na ne dafa am mbir yu màcc jëm andi nañ fi leetaru Amadou Khourédia lu jiitu loola it waxtaan wi amoon na solo lool ci wet yooyu waaye bi ñu jógee ci leetar boobu it tàmbali woon nañ fi waxtaan woo xam ne mi ngi doon jëm ci wàccuwaayu alquran ci taalifi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu defagun nañ ci benn jataay la ca feeñoon ba feeñ ca rek moo di ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bi barakatihi li muy tudd alquran ci ay mbindam du ko tudd leneen lu dul alquran dafa dëkk ci làmmiñam bi dafa dëkk ci xalimaam gi lu mu wax tekki alquran wax ju mu tàmbali ci alquran la koy daaneele lu mu dugg laxas ko ca baat bu rëy bu mu jëlit askan ko ca alquran magum jëmm bu la ne man li fees samay bët mooy lii loola war ngaa xam ne loola lu rëy la ci moom wala fa koy wax diw de kenn feesul bëtam yi lu dul nàngam maanaam day fekk ñu xool ko ba gis ne loola dong la bëgg loola dong la fonk loola dong ko jaral boo déggee ñu ne nàngam diw nàngama feesi bëtam wala dara feesul yi gëtam lu dul nàngam fekk na loo rek la gisul leneen ma ngay gis yeneen waaye xoolu leen te amalu leen benn fayda wala benn fulla kon ci arab lu nit ki tudde kanzu mooy magasin boo xam ne lépp lu nit di soxla ma nga ca biir te du fa jeex lépp lu nit di soxla ma nga ca biir te du fa jeex maanaam boo ca duggoon jël fa lenn jël ca lu bare bari ba defe ne boo ñëwaatee la ca des du la doy boo ñëwaatee la nga fa fekkoon ci yoonu njëkk ba jël ca lu toll noonu nga fay fekkaat day mel ni du wàññi ko lu mel noonu mooy kënsu maanaam diggante yàlla ak jaam ñi xéewal li fi dox mooy kënsu ndax ba àdduna amee ba léegi ba fi doomu aadama amee ba léegi ba fi mbindeef amee ba léegi mbindeef yépp ñuy rab ya ñuy jur ya ba ci nit ndax nit am nañu ko boole ci rab xaywaan naatiq ñooñu ñëpp yàlla moo leen di xéewalal te ba léegi xéewalam ya yëngoogut maanaam dara jógoogu ca daanaka loolu mooy kanzu Sëñ Tuubaa nag nee na alxuraan mooy kanzoom loolu waxu ko benn yoon da ko dëkkaloon ci làmmiñam bi boo seetee sunu jataay bi ñu njëkkoon a def suñu jataay bi ajjuma ji jàll la ñu indi ci ay abyaat ci ay woy jege na téeméer jege na ko lool te ñeenti woy rek ñoo ci bokk benn xasida guñ jóge ñuy laqad jaakum ñeenti woy képp woy ya ci des yépp bokkuñu fu ñu jóge te ci alxuraan la ci Sëñ Tuubaa di wax te xasida gu ma dem gu ne dama cay cof rek benn woy wala ñaar ñaari xasida muy Jazbul Xuluub ak laqad jaakum dong laa jël lu ëpp ñett laqad jaakum jëli naa fa ñetti woy waaye jës bu jëli naa fa lu ëpp ñetti woy ndax wax dama doon wax moo daanu gutoon waaye genn xasida goo dem jëluma fa lu ëpp ñaari woy te jataay bi jàlloon li ñu fi jot a jàng ci ay woy jege na téeméer te li ci baatu kën su rot lum gàtt mat na juróom-ñaari yoon fu ci nekk la fa Sëñ Tuubaa di wax rek la ciy wax muy sama kën su mooy alxuraan li fees sama bët mooy alxuraan li ma teg fu ma tegul lenn mooy alxuraan li ma yaakaare yërmaande àdduna ak àllaaxira mooy alxuraan li nit ñi yéem ci man ci alxuraan laa ko jële yooyu yëpp rot na ci woy yi nga xam ne jotoon naa jàll kero
waaye bu ñu bëggee dem fa ñu yemoon ña nga yemoon ca waaye ñu jële woon ca jazbul xulubi ila allaamil xuyubi jës bu jële naa ca ñeenti way ashkuru rabbi al azim Cheikh Ahmadou Bamba mooy wax ca xasidaam googu ñu tudde jazbul xulub ila allaamil xuyub tam cay indi siirab yonente bi na mu gone àdduna ak ya ca xew ma ngi wax naan ashkuru rabbi al azim ala kitaabihi al karim ba mu demee nag yonente bi ku ko tudd faaw nga tudd alquran ndax nee nañ mooy kaawteefam wi gën a mag alquran huwa mu'jizatuhu al kubra noonu la ko téere yi di jàngale kon kiy wax ci ak juddoom ak ganem àdduna ngëneel ya ca xew ba bañ ko yónnee tampaloo yi njëkk a tampaloo ak noonu yàlla yéefar yi ak kii maanaam yi gën a am solo kooka mënta teggi alxuraan moo tax sëñ Tuubaa ba mu duggee gis bu dem ba téere ba cate mu ñëw nag ci alxuraan waaye boo koy seet bam lu nekk da koy wax jàll même xasawaat yi guerre yi nga xam ne yonent bi def na ko ak noonu yàlla yi muy guerre yoo xam ne guerre yu tàng la guerre yu am luñ ca war a wax waaye bu ci nekk da koy cité rek jàll da koy tudd rek jàll waaye ba mu ñëwee ba ci alxuraan da caa taxaw ashkuru rabbi al azim ala kitaabihi al karim wa fustu fiihi bi ulum tufhimu zaata lafumi maa ngi sant yàlla mu màgg mi ci téeréem bu tedd bi téere boobu nga xam ne ci la ma yàlla maye ay xam-xam yu wedam yoo képp kuy kaalaw bi sëriñ kitaabu rabbi al kitaab kitaabu rabbi al kitaab téere sama borom mooy téere dëgg bu ñuy wax téere dëgg alxuraan a tax Sëñ Tuubaa nee na bu ñuy wax téere alxuraan moo tax alxuraan mooy téere dëgg te nee na loolu du lu ma wax lu ma nettali la ndax yàlla wax na ca téere bi yàlla wax na ci alxuraan ne dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin yàlla nee na téere boobu muy alxuraan amul lenn lu ci rot am ca luñ cay sikki sàkk wala ñu koy werante lépp dëgg la te it ak njub la ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla waaye Sëñ Tuubaa ngay wéy nee na bihi usimtu min itaab ci moom alxuraan lañ ma musala ci lépp luy jur yaraanga lépp luy jur yeddaanga wa jaali baate saqami ak way bijji ji ràgg ci alxuraan la mucce ci luy waral yaraangay tey wala yaraangay ëllëg te ci alxuraan la mucce ci luy jur ak ràgg ma ngay wéy nee na huwa xalilun wa habib alxuraan téere bi yàlla bi mooy sama soppe te mooy sama xarit ku xam nag li ci soppe ak xarit mag lum ne kum ne diwéy sama xarit diwéy sama soppe da nga xam fa diw toll ci moom huwa xalilun wa habib lii muxniyan lii an tabib téere la boo xam ne ba ma ko ràññee jox ko àqam ba léegi amatuma soxla ci ab docteur alxuraan borom xam-xam yi nee nañ loo ci wut boo ko ci amut ci yow la waaye du ci moom alxuraan loo ci wut boo ko ci amut ci yow la waaye du ci moom lépp luñ ci wut manes na ko ci am wax la ju diis wax la ju bari lu mu dëxëñ wax la ju am barke wax la ju bari mbóot mbooleem nit yàlla yi nga xam ne dem nañ ba am cër bu yàlla moo leen ko jox ba seen moroomi jaam yi am fu ñu leen teg ñooñe ñépp amu ci kenn koo xam ne sëb cër jóge na fenn fu dul ci alxuraan amu ci kenn koo xam ne sëb cër jóge na fenn fu dul ci alxuraan Sëñ Tuubaa nag moom du toog kenn di ko waxal moo koy waxal boppam nee na huwa xalilun wa habib mooy sama xarit moom alxuraan te mooy sama soppe te it doy na ma walif ab docteur ma ngay wéy déglul lam ca teg bihi yuhibbuni labib yatlubu xayral laqab ci alxuraan la ma boroomam xel di soppe
boroomum xel moo xam ne day gëstu day seet yoon wa gën a gaaw gën a jub gën a jege njubug yàlla gi nee na ki bëgg loolu ci alxuraan la may bëgg te ci alxuraan la may toppe bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami labib bi mooy ki nga xam ne yoon wi gën a jub wi gën a yomba dem ci yàlla moom lay wut kookoy labib waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na kooku ci alxuraan la koy soppe ci alxuraan la koy bëgge ci alxuraan la koy xoole bi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami ma ngay wéy di continuer ay déyaaleem ci alxuraan ma ngi ko naan yaa xayra dhikrin xat jama xayral ulumi yaa xayra dhikrin xat jama xayral ulumi yow ngën tudd na ko xayra dhikrin ngën ji sikkar ngën ji tur yow ngën ji tur wu boole na mboolem xam-xam yi kon xam-xam yépp mi ngi ci alxuraan yonent bi nee woon na nett lib la leen jiitu mi ngi ci biir waaye ni ngeen di lijjantee seeni mbir mi ngi ci biir alxuraan waaye li na ci kanam te ñëwagut nee na nañ koy lijjante bu accès mi ngi ci biir kon alxuraan téere la boo xam ne du weesu du ràpp du périmé du ñàkk njëriñ mukk du màggat yaa xayra dhikrin xat jama xayral ulumi Sëñ Tuubaa neen yow ngën ji tur yow mi dajale xam-xam yi gën yow mi ma notal sama noon yow mi dox sama diggante ak lori defle mooy xam-xami njort mooy xam-xam yoo xam ne wóorut am na xam-xam yoo xam ne xam-xami njort rek la bokkut ak xam-xam yoo xam ne xam-xamu maarifa la xam-xamu xaqaa'iq la Cheikh Ahmadou Bamba nee na yow alquran yow mi ngën ji tur yow mi boole ngën ji xam-xam yow mi ma notal samay noon yow mi tax sama xam-xam yépp nekk xam-xam yoo xam ne sori na njort kon wax dëgg yàlla moom alxuraan lu rëy la ci moom te daanee laguñ ñi ngi ñëw ci beneen xasida boo xam ne alxalbu minniya la tudd alxalbu minniya fii dal yawmi xat salima xasida gu ñu miin xasida gu neex masha allah moom itam Sëñ Tuubaa nga fa indi naa fa wenn way képp woo xam ne lépp nga ca biir ma ngi fay wax xat jaada lillahu bil qur'ani juuda ridan xat jaada lillahu bil qur'ani juuda ridan wala su atruku zikran jarrali karama yaa subhaanallah nee na ci alquran la ma yàlla joxe lool làmmiñ mënu koo tudd xel sax mënu ko xalaat lépp ci tabug yàlla gi ak ci mbaaxam loolu ma ci jële ci ay njariñ loolu ma ci yàlla joxe loolu ma ci yàlla jox noonu ma ci yàlla def loolu moo tax man sama ngor mayituma mukk ma di ko bàyyi ndax moo ma andil lépp lu ñuy mën a tudde teraanga wala su atruku zikran jarrali karama duma xalaata bàyyi mukk sama giirug dund tur wi nga xam ne téere bi yi nga xam ne moo ma bijjël bépp teraanga loolu wenn way képp la woo xam ne ma nga ci alxalbu minniya fii dal yawmi xat salima waaye boo demee ci xasida geneen goo xam ne muxaddamatul amdaax la ko tudde fi masaayal miftah ba tey mu jege lool ak gës bu ci lu tax ñu taalif ko mu ci nettali siira yonente bi ak saxaaba yam nekkaloo nag seen mission bi nga xam ne moom la leen yàlla dénkoon ba mu demee bay nee naa la alquran kenn mënta dugg ci dund yonente ba jeexal te sa waxtaan te sa waxtu wa gën a yaatu doo ko def ci waxtaan ci alquran ndax alquran mooy kaawteef yu gën a màgg wu yàlla wàcce ci nit te mi ngi ko wàcce ci sayyidina muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi mu yonente bi mujj alquran mooy kaawteefu kaawteef yi sëñ Tuubaa ngi koy wax naan
kitaabuka diini diine nag mooy li muy dunde nangam mooy sama diine mooy li may yendoo mooy li may fanaanoo mooy li may xëye mooy li may lekk mooy li may naan mooy sama lépp mooy sama yeew mooy samay nelaw loolu mooy sama diine sama nit mu ne nangam mooy sama diine moom mooy sama lépp awma leneen lu ko mooy kitaabu ko diini nee na sa téere bi yow yàlla mooy sama diine wa huwa xilli waxoon na fee ca gannaaw huwa xalilun wa habib waxoon na ko ci gis bu huwa xalilun wa habib ñëwaat na ci muxaddimaat kitaabu ko diini wa huwa xilli baat bi ñëwaat na te baatub xarit lay jëfandikoo xarit habibu ak xalilu ab soppe akub xarit sa genn wàll nee na sa téere bi mooy sama diine te mooy sama soppe mu tekke ne wa mu'nisi te mooy sama wéttal gis nga mooy sama diine mooy sama xarit mooy sama wéttal hadaani bihil haadi njub gii na ci man ba nit ñi jaaxle ci man nee na ci moom ci alquran laa ko jële hadaani bihil haadi yàlla mi nga xam ne ku mu jubal nga jub ci alquran la ma jubale hadaani bihil haadi mbokk yi alquran mooy jubal ku jub ndax ku jub njub gi yonente bi andi woon nga xam ne mooy xayrul hadi ci alquran la ne ndax moom la yàlla bëgg jàngal ko yonente bi yónni ko ci jaam ñi mu ñëw jàngale ko képp ku ko jël nangu caa tënku kenn du la gën Sëñ Tuubaa nee na alquran yow téere bi yow maanaam sa téere bi yow yàlla sa téere bi muy alquran mooy sama diine ci laay xëy ci laay gont ci laay yenn ci laay fanaan mooy sama xarit mooy sama wéttal ci moom la ma yàlla jubale hadaani bihil haadi te it ci la yàlla serale sama xol ci la yàlla teeyale sama xol wa nafsi bihi zakka woy moom itam woy wu diis a ngi noonu woy woo xam ne Sëriñ Tuubaa da cee yulli lépp lu amoon na ko ci yéene te bëggoon ko wax ci alxuraan ni muy def ci yeneen xasaay di jàll woy wu ci nekk daa bëggoon yulli ci li nga xam ne lépp am na ko ci ay wax lu mu bëgg a wax ci alxuraan kitaabuka diini wa huwa xilli wa mu'nisi hadaani bihil haadi wa nafsi bihi zakka sa téere bi yow yàlla mooy sama diine ci laay dellu lu may def ci laa koy jëlee mooy sama xarit ni ma ko ñemee ni ma ko wóoloo ñemewu ma ko lenn wala kenn wóoloowu ma ko lenn wala kenn mooy sama wéttal lu ma nekk ci riir bu ma yorul alxuraan ci sama loxo damay wéet mel ni ku ne cundum ci àll waaye bu ma ko yoree donte maa ngi moom dong nga tëju ci néeg donte maa ngi moom dong nekk ci digg ndaan dafay fekk damay mel ni damay daal di féex damay daal di yaatu ndax moom mooy sama wéttal te ci moom it la ma yàlla jubale te ci moom ci la yàlla serale sama xol yi wax yu rëy la ma ngay wéy mel ne kitaabun karimun ba tey ma nga ca muxaddamatul amdah fi mazayal miftah Sëriñ Tuubaa nee na kitaabun karimun téere bu tedd min karimi mukarrimin jóge ci ku tedd kuy terle téere bu tedd bu jóge ci ku tedd kuy terle muy yàlla ku fuytu bihil aadaa wa zamba wa shirka ci moom alquran ci lañ ma fegale nooni yàlla yi ci moom lañ ma jeñale bàkkaar ci moom lañ ma musale ci bokkaale wax ju rëy kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fuytu bihil aadaa wa zamba wa shirka wax mi ngi ci bëgg a teg nag lu am solo ndekete ku am noon boo ragal ku jàpp ne da ngaa wéet ku jàpp ne am na ku lay rajo wala mu lay tëru
nee na jëlal alxuraan doxale ko sa digg ak yow sa digg ak moom Cheikh Ahmadou Bamba nee na xahartu biha ahlal xila nee na xahartu biha ahlal xila nee na ci moom alxuraan laa note ñooñ mbañeel ña nga xam ne dañ maa dencaloon ak mbañeel loolu ñëkk ko wax fii ku fiitu bihil aada akay moog léeyam ku fiitu bihil aada moog xahartu biha ahlal xila benn rek la ci moom lañ ma fegale noon yi ku la dencal ak mbañeel noonu la ci yow ku la dencal mbañeel noonu la ci yow nee na ci alxuraan laa note ñooñ mbañeel ma ngay wéy nee na waxee junna te alxuraan ab pakk la bu lay fil ba doo mën a jëm foo wërta jëm fa nga war a jëm rek fa yàlla bëgg nga jëm fa rek ngay jëm alxuraan moo lay fil moo lay orienté waaye pakk la boo xam ne lépp lu dul noona bu la wut si alxuraan a koy fil kon waxee junnatun biha saananil baaqi ci moom la ma sunu borom mi nga xam ne ku mu ñoŋal nga ñoŋ ci moom la ma ñoŋale ku ñoŋ nag mooy koo xam ne fam ne dara du ko fa fekk kenn sax du ko gis wala xel du ci dem ba ko fay fekk loolu mooy ñoŋ maanaam maanaam yàlla bu bëggee nga ñoŋ da lay làq fa yàq yëggut ku yàlla làq fa yàq yëggut yow yaay ka ñoŋ nga dara mënul agsi ci yow kon nee na biha saananil baaqi yàlla mi nga xam ne ku mu ñoŋal nga ñoŋ ci alquran la ma ñoŋale wa ala biha ufqi ci alquran la ma ñoŋale tey ci la yëkkatee sama gox maanaam man kawe rek laay mas di def radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi ma ngay wéy ba tey ci muqaddamatul amdah fi mazaya al miftah nee na xarirtu biha aynan lii lu ko ñor la ci moom la samam xel dale walin nafsa tayyibat ci la sama xel sedde ci la samam xel teeye li nit ñu baax ñu doon wut nag doon ko sàkku tam jaral leen lu ne te kenn sikki sàkkawul ne alxuraan moo koy maye muy yegg ci yàlla Sëñ Tuubaa nee na wasaltu biha lillahi xarirtu biha aynan walin nafsa tayyibat wasaltu biha lillahi wax ja nag daal di war a daanu nee na ci alxuraan la sama xol sedde sama xol alxuraan dong nga ko seral samam xel alxuraan a ko teeyal moo ko dalal moo ko seddal waaye ci moom laa yegge ci yàlla wasaltu biha lillahi sil fatqi war ratqi loolu naat la bu mu def yàlla waaye li ñu ci yitteel mooy waxam juróoy ji mu wax ci alxuraan ci la sama xol sedde ci la samam xel dale ci la sama xolit teeye waaye ci laa yegge ci yàlla loolu di ñeenti way yoo xam ne ma nga ko wax ca muxaddimaat te muy way yoo xam ne rek ñeenti yi rek maneesoon na ko teg yendu cee waxtaan waaye sunu bëgg-bëgg sunu nammeel mooy visiter xasaayid Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu indi yennati yamu wax ci alxuraan te muy wax yu ko yitteel dogon kon manees naa yem ci ñeenti way yi rek yendu cee waxtaan waaye ña ngay jàll ca beneen xasida boo xam ne ma ngay ña ngi ko gën a siwee ci minal xaq wax naa ne xasaayid yi ñaare ñetti tur rek lay am benn ñu wutal ko tur comme jazbul xuluub wala ñu wutal ko luñ ko tënke ñu di ko wooye tënk ba looloo waral wakaana xaqan looloo waral wala xad karam naa laay bañ ko tënke moom lañ ko far tudde waaye jazbul xuluub tënkuñu ko waaye dañ koo tudde téere bi waaye léegi du am tënk du am tur moom xasida gi waaye ñu tudde ko woy wa ca njëkk loolu moo waral minal xaqi ak yeneen yu mel ni yooyu minal xaqi jaa al xaqu kenn tënku ko ci waaw ñetti tur yooyu daal moo am ci xasaayid benn ñu wutal ko tur wala ñu tënk ko ci aaya tudde ko laaya ba wala ñu tudde ko tàmbali ba kon xasida gi minal xaqi lañ ko siiwee moom itam
wax na ci wax ju rëy wax ju jege nag lee mu wax ci muqaddamatul amdah waaye wa ca njëkk mooy kitaabun bihi narju minallahi rahmatan li ci gën a yéeme mooy lee mu wax ci muqaddimaat jataay ba mu ko waxee bokkut ak li mu wax ci jës bu bokkut ak li mu wax ci minal xaq te wax ju ci nekk da ngay defe ne moo gën a rëy ja ci def te lépp mu di ko wax ci menn mbir muy alquran moo lay xamal ne la mu wax ne alquran moo fees ay gëtëm loolu mooy li am ci ay mbiram kitaabun bihi narju min allahi rahmatan maa nga ca minal xaq Sëñ Tuubaa nee na téere ngi boo xam ne ci moom la ne yaakaare yërmaande yàlla narju min allahi rahmatan yërmaande weesuwut moo lay wax ni ngay dunde moo lay wax fi ngay jaar ba mucc waaye bu sa bu wóom dee metti nga jàng ci ab laaya tifle ko ca mu sedd yërmaande weesuwut loolu da lay dimbali moom alxuraan ci zahir ak ci baatin da ngay daal di jàng laaya boo xam da lay wax ne la jaaral fii defal lii melal nii moytul lii waaye da ngay amul jaaxal daal di jël ab laaya jëfandikoo ca jaaxle ga daal di deñ kon kitaabun bihi narju min allahi rahmatan téere la boo xam ne ña ngay yaakaare yërmaane yàlla ca moom waaye wa nanju bihi dunyan wa uxra min al karb danañu mucc it ci moom alxuraan ci adduna ak ci àllaxira ci njàqare ñaar yooyu rek moo fi am yërmaane yàlla ak njàqare joo xam ne ak jaaxle ko jur wala yitte loolu lépp nag ci alxuraan lay fajoo loolu yooyu yëpp ci alxuraan lay fajoo moo tax mu ne kitaabum bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi ma ngay wéy nee na rajawna min al mawla bihi xayra matlabin rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fi kulli daf'in wa fi jalbi ngo nee na rajawna min al mawla yaakaar nañ ci yàlla ngën ji lu ñuy sàkku ci moom alquran bihi ci moom alquran la ñuy yaakaare ci yàlla ngën ji lu ñuy sàkku waaye ci moom it la ñuy texee ci moom la ñuy amee pajog aajo moo xam aajo ji day aajo yi jiñ lu ñu ragal wala day aajo yi xëcc lu ñuy jariñ bu dee aajo yi jiñ wala mooy aajo yi xëcc ñaari aajo yooyu rek mooy am waaye Sëñ Tuubaa nee na ñaari aajo yépp ci alxuraan lay fajoo ci alxuraan lay fajoo rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fii kulli dafin wa fi jalbi kon mbokk yi fii dinaa fi taxaw tuuti ndekete minal xaqi ci xasida yiñ war a jàng la bokk ci xasida du ma wax sax ñu war waaye ci xasida yi am solo la bokk ci xasida yi neex ci dégg waaye bari njëriñ bari barke waaye nag jàppal ne njëriñ yi ne ci alxuraan la ci Sëñ Tuubaa di wax kon yow mi bëgg nag lu matale yow mi bëgg lu mat sëkk lu dara dul manqué mooy deel jàng minal xaqi waaye na nga saxal alxuraan saxalal sab dog ci alxuraan dee ko noote mooy dee ci dëkk dee ci yendu dee ci fanaan foo tollu deel jàng alxuraan dee ko léemoo dee ko ñaane dee ko defee lépp loo bëgg ndax aajo yépp ci lay fajoo bu ko defee misaal mi may joxe rek mooy ki nga xam ne dafa fonk minal xaqi lool di ko jàng waaye nag alxuraan daal moom wax dëgg yàlla tëmaluñ ko miinaluñ ko tàggatuñ ko ci ba mu far ko teg fee rek dëgg la de boobaa dana jàng dana am njariñ ci minal xaq bii muy jàng lii dama ko wax rek waaye valable na pour yeneen xasaay ci des yépp bépp ngëneel bu ñu wax ci alxuraan jàng xasida gañ ko wax baax na waaye jàppal ne aspirine bii ñu ne boo ko naanee mu dindi saw tàngoor tiim ko naan aspirine a baax jël ko won na ko boole kook su ndox moo ko gën jël aspirine bi boole kook ndox naan ko mu daal di lay wàññi saw tàngoor moo gën tiim ko rek naan aspirine bee ko baax
aspirin bii de lu baax la moom dañu baaxee ci tàngoor lu am solo la waaye boo ko jëlee naan ko ci la lay gën a mën a jëriñ kon yow mi yàlla bëggloo xaside gii wala xaside yii lépp a ngi ci loo ci wut mën nga ko ci am barke ngi ci xéewal a ngi ci mucc a ngi ci waaye nag jàppal ne ngëneelul alquran la ci Seex Ahmadu Bamba di wax nee na alquran téere la bu danañ ci yaakaare yërmande yàlla danañ ci mucce ci njàqare ci adduna ak àllaxira danañ ci yaakaare ci yàlla ngën ji lu ñuy sàkku ci la ñuy mucce it ci la ñuy amee li ñuy wut moo xam day lu ñuy xëcc wala day lu ñuy jiñ ci yàlla loola ma nga ca min al xaq kitaabum bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fi kulli dafin wa fi jalbi ma ngay wéy ba tey ci min al xaq nee na laxad saara moom alquran laxad saara kanzan baaqiyan izzatan lana yaqina bihi al mawla ada kulla di dabbi nee na laxad saara kansan baaqiyan izzatan lana alquran mujj na di kansu mooy baat boobu moo waxoon kansu mooy ndàmb loolu mooy prime baat bi waaye mooy magasin boo xam ne lépp lu nit soxla boo demee da nga ko ca fekk te boo jëlee ba doyal boo ñëwaatee na nga ko fekke woon ci yoonu njëkk wa na lay nekk du wàññi ko mukk day yokk rek day sekki magasin la boo xam ne la ci nekk lépp day sekki loo jël boo ñëwaatee fekk fa lu ëpp maanaam mooy pajog aajo adduna ak alaxira mooy kënsu Sëñ Tuubaa nee na alxuraan dafa mujj sax nekk sama kënsu laxad saara kansan baaqiyan lu fi dul jóg izzatan la naa di tedd nga ñeel no yooyu baat yu diis la baat yu fes dell la baat yu rëy la mu ne yaqina bihi al mawla ada kulla di da bi nee na ci barkeb alxuraan ci la nu yàllay fegale loru képp kuy dukkat lépp luy dox ci kaw suuf na yor ñaari tànk na yor ñeenti tànk nay dat ngu wala muy béréngu na ne ci kaw suuf rek di andu di déplacé di dukkat Sëñ Tuubaa nee na loru loola ci alxuraan la nu ko yàllay fegale loolu lu ko ëpp dara ëpp ko lépp luy jëm ci soxlas jiñ ci alxuraan lañ koy jiñe lépp lu jëm ci soxlas xëcc ci alxuraan lañ koy xëcce lore képp kuy dukkat ci kaw suuf ci alxuraan lañ koy jiñe loolu wax ju jeex la laqad saara kanzan baaqiyan izzatan lana yaqina bihi al mawla ada kulla sida abi waaye mu tekke nag te boobu laay tëjee li ma jële woon ci min al xaqi xaharna bihi al a'daa turran ci moom lañ note mboolem noon yi waxaadana ila al akrami al wahaabi te ci moom it ci moom la nu yàlla wammate ba yóbbu nu ca moom maanaam fa mu bëgg ñu teer fa Sëñ Tuubaa nee na fa yàlla bëgg ñu teer fa ci alxuraan la ñuy dugal ca la ñuy wammate bañ teer foofu mu bëgg xaharna bihi al a'daa turran wa qaadana ila al akrami al wahaabi fi al bu'di wal qurbi loolu ma nga ci min al xaq kon wax yu rëy mi ngi ci min al xaqi Cheikh Ahmadou Bamba di ko wax ci alquran kon ki bëgg njariñ li mat nay jàng min al xaqi lu ko soob waaye nay yendu ci alquran na ciy fanaan na ciy dëkk na koy jàng fu mu toll wax naa ne kër gu ab kaamil nekk sax bukk te kër gu kaamil nekkut loolu dana ci ñëw boo demee ci xasida gu tudd rafaana ilal maahi moom itam ma ngi fay wax yu rëy nee na barakatul kitaabi abdat kawni xadima man ju'ila nuurul kawni barakatul kitaabi abdat kawni xadima man ju'ila nuurul kawni nee na barkeb alquran moo feeñal sama nekk jëwriñu yonente bi nga xam ne mooy leeru àdduna loolu nees ko mën a dégge xool Sëñ Tuubaa li mu liggéey ci alquran li mu teral ci waa alquran
li mu bind lu ci kaamil alal jim def ci alxuraan kan moo ko mën a xayma kenn ni mu fonke woon tuut tànk guy jàng alxuraan ku ñu ko masaana nuyoole lam cay laaj mooy mbaa mi ngi jàng bu dee muy jàng moo ko foo toll bu ko waxee mu tariloo ko mag moo fi gis rek mu ne nuyu naa ko ba may jàng alxuraan faaw dana la ne tariloo na ma aay boo bu la nee foo toll nga wax ko mu tariloo nga daal tari maanaam yitteem jëmul fenn fu mooy ci téere bi yàlla bu muy alxuraan leneen lu ca topp ca waaye yitteem ju njëkk mooy alxuraan kuñ ko masaana tudde buñ ko ëndee di ko nuyoole ak moom day wax ne bu matee dal nañ ko dalal te nañ ci topp ba bu mënee mokkal mu mokkal li ci des danaa ñaan sa borom yombal ko bu matee dal nañ ko dalal te nañ ci topp bu mënee mokkal mu mokkal li ci des danaa ñaan sa borom yombal ko mas naa wax it waxam juróoy jë am ku mën a wattu alxuraan nga sàggane ko ba mu bañ a wattu nee na gisuma ci kaw suuf lu ko jar am ku mën a wattu alxuraan ak tuut tànk gone goo xam ne ci say yoxo la ne am na xel mu mën a mokkal alxuraan nga sàggane ko bu mokkalut Sëñ Tuubaa neen gisul ci kaw suuf lu ko jar du alal du dara du alal du dara du alal du dara yéen a ngi dégg it kamu laajoon ne diw ana doom jim amoon ak diw ñu ne ko bu doon góor de mat naa dal alxuraan mu ne leen bisimilah bi mu dee jigéen da ngeen ko dul dalal daal di yónnee ñu andil ko mu dalal ko ba noppi boole ko ak ku ko jàngal te yiñ mën a wax ci ak dundam muy yu wér a wér yoo xam ne kenn du ko sikki sàkk ci mel noonu yi nga xam ne alxuraan da ciy jóge ca kaw yooyu yu bari la waaye léegi-léegi am ñoo xam ne da leen di neex rek ñu jël alxuraan di dóor ci suuf rek te loolu masha allahu loolu amul solo Sëñ Tuubaa lenn luy jóge ci moom loo xam ne day wàcc alxuraan da koy tuutal loolu amul te du am kooku mën a dégg wax la jote saaroo rek waaye du wax ju wér ndax nit buñ ko waxalee mu wax dañuy jël la mu wax dendale ak lañ ko waxal bu fekkee dëppoo na fi la xam da sukkur ñu xam ne waxal nañ ko du dëppoo ak ay waxam waaye liñ ko waxal bu juyoo ak lam waxal boppam mënuñu lu dul weddi lañ ko waxal te ajjuma ji nu weesu jataay bi ñu fi toog waxtoo genn wàll gi ñu fi am ak ajjumay tey ji insha allahu ak bii ñëw lépp ay wax yu mu wax ci xasaayitam yi nga xam ne kenn sikki sàkkawul ne moo ko fi ba wax yu rëy yu mu wax ci alxuraan muy yu bari yoo xam ne mënee si koo lim te it di ay jataay yu wuute yu baree bari mag nag lu mu wax fukki yoon ci jataay yu bokkut loola mooy mbiram loola mooy lañ ko war a askan mag lu mu wax fukki yoon ci fukki barab yu bokkut ci at yu sore loola mooy mbiram loola la gëm loola la bëgg mu siiw ci xasida googu ñuy wax rafaana ilal maahi nga xam ne ci laa nekkoon nga xam ne nee na barkeb alxuraan moo feeñal sama nekk di jëwri ni yonente bi nga xam ne mooy leeru àdduna si ma nga ci teg ne xaadali alquraanu xawdan lam yakun li xayri ya dëhëra xaadali alquraanu xawdan lam yakun li xayri ya dëhëra alquraan wammatal na ma andil na ma amee naa ci loo xam ne keneen amul ko ku ma mooy waxaadali ya kun te ci laa amee li ma neex di dëppoog la neex yàlla loolu mooy kun nit bu ne yàlla may na ma kun mooy lu ma neex rek fekk na mu dëppoog la neex yàlla lu ma neex loolu ñi koy ñàkk ñi nga xam ne dañuy ñàkk dégg wax jooju dañ koo jaariwut foofu waaye buñ ko jaaree foofu rek dégg ko yàlla moom kenn du xëccoog moom waaye nag bu nit ki nekkee ci la ko soob
ba am ngërëmul yàlla boobaa lam bëgg rek day dëppoog la yàlla bëgg. Sëñ Tuubaa nee na ci alquran ci laa amee lu keneen amut te it ci laa amee li ma neex rek di dëppoog la neex yàlla. ma ngay wéy loolu it du lu tuuti wax ju rëy la wax ju rëy la waaye alquran man na lu ëpp loolu. wax na ne ci alquran la ko jële kon lenn lu ñuy sikki sàkka même ki nga xam ne sax gëstuwut mbiram bu xamee ne alquran téere la bu jóge ci yàlla téere la bu tënk ay téere yu bari war naa xam ne kon lépp lu baax mi ngi ci biir bépp barke mi ngi ci biir bépp doole bu biir ak bitti mi ngi ci biir kon ku takkoog moom di ko teral di ko liggéeyal di ko warmaal di ci xëy di ci gont da ngay dem ba hadis ba yonente bi waxoon am na hadis xudsi boo xam ne nee na sama jaam dana sax ci sama ndiggal dama dem ba ma gërëm ko muy samay nopp di sama làmmiñ di samay tànk di samay yoxo wala ma nekk ay noppam nekk daal di lim cër yi nit di jëfandikoo nee na bu waxee day mel ni maa wax bu xoolee day mel ni maa xool lu mu def day mel ni maa ko def te loolu hadis xudsi la waaye nag ña ngi koy amee ci topp ngërëmul yàlla topp li neex yàlla di ko dabu ba yàlla àggale la foo xam ne lim bëgg rek mooy na ci sa xel loola rek ngay bëgg doo bëgg leneen. ma ngay wéy ci même xasida gi rafaana ilal maahi nee na anaala nii lu wax ju am solo anaala nii kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi zul baraayal xurra loolu wax rëy na waaye ëpput li weesu woon xaadali alquranu xawdan lam yakun li xayri ya dahra alquran andil na ma lu keneen amul ku ma mooy te ci laa deme ba li ma neex di dëppoog la neex yàlla mu tegaat ne alquran amal na ma mbóot moo xam ne moom la yàllay puukarewoo ca kanam ñu baax ña moom la yàllay puukarewoo ca kanam ñu baax ña léegi nit ki mën naa am nit koo xam ne mën naa nekk doomam wala bu dee sëriñ mu nekk taalibeem koo xam ne da koy puukarewoo ca ñi ci des ndax dafa nekk ku am njëriñ dafa nekk ku dégg ndigal dafa nekk nit ku ràññiku waaye yàlla it nitam ñu baax ñi yàlla moom mooy boroom ñépp ak lépp ak fépp waaye ñàkkul moos ay nit ñoo xam ne dana leen puukarewu ca kanam nitam ñépp mën nañoo daje mu tànnaat ci ay nit di leen puukarewu di leen présenté ci des di leen won seen mbaax sëñ Tuubaa nee na anaa la ni kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi zul baraaya alxurra yàlla may na ma ci alquran mbóot moo xam ne secret boo xam ne ci moom la yàlla di puukarewu ca kanam gaayu baax ya yooyu wax la yu dal xel wax la yu mën a gindi nit ki waaw wax la yu mën a gindi nit ki wax yu rëy yi li muy jariñ lim gën a mën a jariñ nit ki mooy won la ne fii la day tax nga xam ne dëgg-dëgg fii la ku bëgg jariñu àdduna ak àllaaxira ku bañ a loru ku bëgg sa aaju yëpp di faju ku bëgg loo bëgg jiñ man koo jiñ loo bëgg xëcc man ko xëcc ci lu dul ngay sonn nee na demal ci alxuraan jàng ko jàngulu ko terelal waa alxuraan gannaaw bu mu waxee woy woowu nga xam ne ci la wax ne ci la ko yàlla maye mbóot moo xam ne ci lay puukare woo ca kanam ñu baax ña da caa teg woy wu rëy barakatul qur'ani kulli taharat barkab alquran moo laabal sama lépp min xayri ridwanin barkab alquran moo laabal sama lépp ci lu dul ngërëmul yàlla man lu ma yëngutu rek lu ma xalaat rek lu may jural ngërëmul yàlla lay doon te loolu ci alquran laa ko jële wa qalbi maharat te it moo ñawal sama xel moo ñawal sama xol kon xasida rafaana ilal maahi loolu mu ca wax su ëppul wax yee jàlloo ni tamit na la xaqeeg muxaddamaat ak gës boobu alxalbu minniye di wax yu réeré yoo xam ne macha allahu Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy feeñal njariñ lu alxuraan amal na ko
te it mu ciy woo nit ñi nekk mu ciy woo jaam yàlla yi boo demee ci xasida gu tudd safaru madaxi muhammad ma nga cay wax naan mata atlu ayatil kitaabi alladi bihi ataana tatib nafsi wa umri wa awtaani nee na saa su ma jàngee laayay téereb yàlla bi nga xam ne moom la nu yonente bi indil saa su ma ko timee di ko jàng nee na sama yett yi dañuy teey dañuy sell dañuy laab muy sama xel day dal su may jàng alxuraan sama xel day dal sama dund day teey waaye fa ma nekk it barab bay day teey lépp rek jàmm lay doon loolu wenn woy la woo xam ne ma nga jóge ca xasida gu ñu tënke safaru madaxi muhammadin waaye boo demee ca xasida gu tudd safaru bam sa sin lii jasa maa ngi koy wax naan liyan xaada ma yanxul baraaya lahu bihi ca liyan qaada in qaada lii ma yanxul baraaya lahu bihi walin qaada ilman muxjilan kulla di fahmi liyan qaada ma yanxul baraaya lahu bihi loolu mooy lan loolu mooy lépp li nit ñi daw di ko wuti mu teelee ne nelaw xañ leen jàmm nee na loola moom nit ñaay daw wuti ko de waaye loolaa may wut si man loolaa may wut si liyan qaada ma yanxul baraaya lahu bihi li nit ñiy wuti mu teelee ne nelaw xañ leen jàmm ñu cay xëccoo ak di ca manante nee na loola man fa ma toog laay toog mu fekk ma liyan qaada ma yanxul baraaya lahu bihi ci alxuraan bihi nee na loolu nag ci alxuraan lay amee liyan qaada ma yanxul baraaya lahu bihi ci alxuraan la ma li nit ñi di dàq di wut see fekk ma fa ma toog nit ñi nag di ko xëccoo ak a daw man ma toog fa ma fekk mu fekk ma fa walin xaada ilman te it amee naa ci alxuraan xam-xam buy rusuloo képp kuy boroomu dégg maanaam bépp képp ku yëngatu ci xam-xam ak loo ci mën a daj ak fu ñu la ci mën di teg amee naa ci alxuraan xam-xam yoo xam ne rusuloo na la yow waxoon na ko ca gannaaw cee jësul xulub mooy wax naan ceeb ci moom laa amee xam-xam buy rusuloo képp kuy kaalaw zaata la fumi loolu jàlloon na wax jooju ma wax ji rekk ñoo tolloo ci alxuraan laa amee la nit ñay daw di ko wuti ci alxuraan la ma loola wut see waaye ci moom laa amee luy rusloo képp ku di boroomu dégg kon wax dëgg yàlla alxuraan lu rëy la ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi kon doxal nañ luy tolloog waxtu ci montar bi ci studio bi fukki waxtu jot na kon doon def lu dul ubbil leen antenne bi ku bëgg a dugg mu ñëw bu amee lu muy wax ci lu jëm ci thème bi diggante Serigne Touba ak alxuraan ak xasaayid Serigne Touba ak alxuraan mu wax ko macha allah bu amee leen lu muy laajit bu ñu ko xamee tontu ko numéro bi mooy 88 628 13 37 Sëñ Xaadim Soog mi ngi ci xarala gi ku ñëw mu ubbil la 88 628 13 37 88 628 13 37 maa ngi jóge ci xasida googu wala woy woowu nekk ci safaru bamsa sin li jasa waaye maa ngi jàll ci woy yoo xam ne dafa mel luñ baamtu woon waa sëñ Xaadim allo salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay ziar baax de yaa ko yàlla na yàlla nangul te nangul la di rafet waxtaan wi tey ci am ak kontaan trop tubaarkalla waaye ci def am laaj man dafa am laaj man waa bisimilah Moustapha Ndaw la Moustapha Mbay Ndaw Moustapha Ndaw am ndaw ko ndaa la kon waaw teel ngaa xëy de
maa ngi rafetlu wax bu wér rek. bisimilah. man de dafa am ku ma fekk may jàng alxuraan. dafa am ku la fekk. may jàng alxuraan sama place. ku la fekk sa place ngay jàng alxuraan. waaw mu ne ma jàng alxuraan ak day. mu ne la. mu ne ma jàng alxuraan place day delloo ginnaaw place. mu ne la jàng alxuraan ca place da koy delloo gannaaw. waaw jaaxal ma lool moom. loolu ko la ko wax fu mu la wax ne la fa la jëlee loolu. loolu daal la ma wax rek dama daal jël jàngkat yi ci place bi daal koy jàng alxuraan ci kër gi man mënuma ndax gëm nga wax ja. maa ngi koy jàng ba léegi léegi. waaw kon gëmoo ko. wax ja laa ne gëmoo ko. kon baax na gannaaw gëmoo ko baax na. fay lay xam do sukkur gannaaw gëmoo ko rek baax na loolu kon amatul leen luñ ciy wax. daal gannaaw gëmoo ko ku yàlla dimbali nga rek. damaa leen ndax jàng alxuraan fépp la baaxee rek. jàng alxuraan kay sëñ bi fépp la baax xanaa fu sobe ne rek. aw wanag daal fu am sobe daal lañ ko war a jàng waaye fépp fu amul sobe. war nañ faa jàng alxuraan kooko daal sëñ bi. du kooko xam nga ko. dama doon laaj ndax boo ko xamut ma wax ci moom bu fekkee xam nga ko nag ma bañ a wax ci moom dara waaye damay ragal mu nekk ndawul saytaane. parce que jàng alxuraan ci place day tax place ba barke du fa wàcc loolu moom dafa mel ni ndawul saytaane la gën a nuru waaye nag gannaaw ki nga ko waxal gëmu ko kon fari la lam du sukru lu am solo la. mën naa nekk it ku yenn wax yi réeral rek ndax nag am na fi wax dëgg yàlla ñoo xam ne seeni waxam day réeral nit. waaw am na fi wax yu bare bari yooyu dégg yoo xam ne réeral nit dong lay def waaw te bu fekkee ka koy wax nekk na ku réew làmmiñ comme man ku ñu xam muy dajale yamuy wax ci grand place yeeg ci mbedd yi mën naa nekk yu wér mën naa nekk yu wére de it nag mu ngoog waaye wax jooju moom mënula wér te it yàlla baax na gannaaw gëmoo ko yow suñu Xaadim Soog moo ne ci xarala gi ku bëgg a dugg mën ngaa ñëw 88 628 13 37 foofu la ñuy jaare 88 628 13 37 ñu ngi woon ci waaw bisimilah sëñ Xaadim Soog ci xarala gi allo waaw dafa mel ni duggagul de dafa dem waaw ñu ngi woon ci sunu thème boobu ñuy waxtaane di ko macha allah di ko dundale weeru mag wi muy weeru safar ñu nekk ci sunu ñaareelu jotaay gannaaw bu ñu ko ubbee ci ajuma ji weesu waaye di visiter mbindum Cheikh Ahmadou Bamba di ci feeñal wax yu am solo yi nga xam ne wax na ko ci téere bi yàlla bu màgg bi muy alxuraanul karim muy wane ne rek moom alxuraan moo feesoon bëtam bokk na ci lim ci wax muy wax yu rëy muy woy yi may bëgg indi yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi loolu woy la yoo xam ne fa ma ko jëlee ñëpp ndax daa bokk ci xaside yi gën a siiw yow waaye li muy firi mooy yow téere ku tedd ki yaay sama soppe yaay sama xarit te it yaa ma sa nekk sama docteur yaa ma sa nekk sama docteur yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili waaw bismillah sëñ Xaadim allo waaw asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax jaam rek kay alhamdulilah tubaarkalla kooku Ceneer la Ceneer FM waaw Ceneer ak jant bi dañoo lëkkaloo ñoo lëkkaloo ñoo ngi leen di sant waaw kay tubaarkalla ñoo ngi sant bu baax di kontaan ci waxtaan jërëjëf waaw di ñaan yàlla bur yàlla mu yàggal leen fi allahumma amin te boole na ko waaw ni ñu ko leer daal idée des bi doon ak ñu nga làq bi sedd na suñu xol lool sedd na seen xol jërëjëf waaw ñoo ngi koy sant bu baax a baax kay tabaarkalla jasaakumullah li ma wax ci alxuraan yi dégg nañ ko alhamdulilah kon ñeen yi ñuy def di ko jéem a suufeel ak di jéem a kii de yooyu wax yooyu waaw
wax yooyu wérut. waaw wérut alxuraan du suufe mukk. alxuraan moom loolu lépp moo la gën a màgg. waaw déedéet dëgg la de wallaay dëgg la de. waaw luy ñëw ci kanam ci ginnaawam ngay nekk waaye moom dara mënu koo jiitu. ce noonu da la ko sëñ Tuubaa waxe waaw noonu la ko waxee kay noonu mu ko leerale laa ko déggee. noonu la ko waxee de. te kii ñuy téléphoné di wax itam loolu muy wax. ki téléphoné sànq loolu mu wax noonu am na ñuy wax loolu waaye yooyu wax wérut. loolu moom ndawul seytaane la loolu moom ëpp dégg gi sax yàlla na ko yàlla boole jéggal. ni nga ko wax nii ni nga ko wax noonu mooy. man nag loolu maa ngi koy doog a dégg xawma ne kenn ñeme na koo wax. kay. jàng alxuraan ci place da koy del tooganaa loolu mosuma koo dégg mukk. waaw déggoon naa ko kay. loolu di sëñ bi. waaw déggoon naa ko de. góor gu ko doon wax góor gu mag a mag. ak góor laa ilaaha illallaah. waaw yëkkati waa ji di ko ñaanal ne ko ci barke alxuraan mu ne ko kaami dañu nii alxuraan daal ñu ko. wala naa sangam. laa ilaaha illallaah. waaw billaay wallaay. ndeysaan ce. waaye nag ak réew kooku de yàlla na ko yàlla jéggal waxam jooju. amiin waay tuut nañ dégg gi sax ñu ngi koy tuut. waaw mu ngoog tubaarkalla. kay jërë ngeen jëf waay. ok ndaw jazaakumullaa jërëjëf. ñoo ngi teewlu daal rajo bi bu baax a baax. waaw alhamdulilah jërëjëf tubaarkalla. jërë ngeen jëf. macha allah yàlla na yàlla boole dimbale. amiin waay. amiin. waaw ok sëñ Xaadim Soog ci xarala gi numéro bi mooy 88 628 13 37 ku bëgg a ñëw rek mën ngaa ñëw. wax yooyu nga xam ne nag waxi neen rek la ku ko mën a gën a wooye falit foo ko mën a gën a daaneel rek na daanu waaye wax ji nga xam ne mooy li sëñ Tuubaa wax tam war a jolli ca kaw ku ci am lu koy gën a yëkkatit nga wax ko rek loolu daal lañ bëgg nun wax ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa wax ci làmmiñam nga xam ne kenn du ko sikki sàkk képp ku ci mën a jàpp bañ yëkkati ko ba ca kaw mu jolli ñëpp dégg ko loolu daal lañ bëgg waxi caaxaan yi nga xam ne ay neen dong la ak i sos lu ko gën a mën a daane rek moom lañ bëgg loolu mooy suñuy tànk sëñ Xaadim asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulilah sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax a baax. waaw kay yàlla na yàlla nangul te nangul la. alhamdulilah kontaan nañ lool émission bi. alhamdulilah. nga wax moom lu am solo la quoi. tubaarkalla. alhamdulilah kontaan nañ lool. loo ci yokk. ñu ziare sëñ Xaadim. waaw sëñ Xaadim Soog waaw mi ngi lay kii. waaw ne ko sote oustaz mooy woote ne ko maa ngi koy nuyu bu baax. oustaz man. oustaz Sey. oustaz si waaw oustaz mi ngi lay delloo nuyoo bi. waaw man sama turu Lamine la Lamine Soli. Lamine Koli. Soli. Lamine Soli. waaw Lamine Soli waaw moom laa tudd. oustaz Lamine Soli waaw kay Soli. maa ngi lay nuyu bu baax damay déglu sa émission toujours. ndeysaan tubaarkalla jërëjëf oustaz. loolu li nga wax Quran moom kontaan nañ ci lool. alhamdulilah ndax yàlla. jërëjëf. ndax yàlla jërëjëf oustaz jërëjëf jazakumullah yéen la ñuy jàppale ab oustaz moom li moo di waaram kon sëñ Xaadim Soog ci xarala gi 88 628 13 37 88 628 13 37 nee na ci woyu ma daaneele woon léegi bi sëñ bi di woote mooy foofu mu doon waxee ne yow téere bu ku tedd ki yow yaay sama soppe yaay sama xarit te it yaa tax awma soxla ci docteur waxam la kunta tabib bi waaw sëñ Xaadim allo. salaamaaleykum. waaleykum waaw kay yàlla na yàlla nangul te nangul la. wallaahi dañu la turee nag. waaw bu la neexee macha allah. waaw. am na solo lool leeral géej yëpp. alhamdulilah. nga am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. amiin yaa rabbi amiin. yàlla na ko yàlla boole. allahumma amiin. yaa xayri fikrin xajma. maa saa xalbi fammaha. wa biira jahli nasan. nasan ak la rasulañu. waaw dama bëggoon ku ma ko. mu leer naa waxaatal ma ko ma dégg yaa xayri zikrin. yaa xayri zikrin xadmaha. xaaral xadmaha waaw. maa saa xalbi fammaha. maa saa xalbi xaaral fammaha waaw. wa biira jahli nasaha. wa biira jahli nasaha. wa diira. waaw wa diira. laa yaaraa. wa diira. waaw wa diira jahli.
ah loolu fan la ne loolu ami ci xasida maxaalixu niiraan bu mu jumut wadiira jahli na saa bu ma jumut xam naa ci xasida waaw dama ragal gannaaw xooloo ko lii moom waru cee bokk yaa xayra dikrin xat maha maa saa xal bi fam maha loolu man xam naa ko waaye waaw xam naa maa du waaw kay waaw xam naa maxaalixu niiraan maxaalimul jinaan yaakaar naa yaa jum kon ci ni nga ko liire waaw maa jum waaw kay wax nga dëgg maa jum waaw bëgg naa ku ma ko leeral waaw lan moo tegee ci li nga wax ñetteelu kii bi wa diira jaxli fam maha xaw ma nasaan asala sulami nazman azala déedéet nasxan waaw d'accord nasxan asala zulami waaw lëndëm tubaarkàlla jërëjëf ñi ngi rafetlu waxtaan yi bu baax a baax wax dëgg yàlla am na solo alhamdulilah jërëjëf yàlla nga ci dëppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax amiin yaa rabbi amiin yàlla boole na ko sant nan bu baax a baax ci leer yi am solo yi jasaakumullah jërëjëf yàlla na yàlla boole bëgg na tamit waxtaan yi gën a yokk bu baax a baax gën a tëri daal insha allah fas nañ ko yéene insha allah jërëjëf jasaakumullah moom mi nëbbu tur wi jërëjëf waaw koy tubaarkàlla jërëjëf woyam wi daf cee am loo xam naa ni mu ko jànge dafa desee leer am na woyu ma nur waaye du ko yaa xayra zikrin xat maha maasa a xal bi fam maha loolu moom mooy li ci leer wax naa fi ay woyu bari yoo xam ne loolu la ci wax yow mi ngën di tur yow mi ma faral li naqari sama xol te loolu nangoo faru maanaam loolu moo ci li nga xam ne waaye wa diira jaxli fam maha bii man baat bii moom waxuma dara joxuma daal wa diira jaxli daal di ragal naa ne waaw sëñ Xaadim bisimilah waaw bisimilah sëriñ bi ñu ngi siyaare waaw kay yàlla nangul la ñu ngi rafetlu émission bi alhamdulilah li maam xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk de bay di moom leer na loolu ni nga ko doon leerale bay di laay laaj waaw bisimilah woomu fa man yu dem qasda wajhillaahi xidmatahu fa innahu laa yulaaqi way de yaakaar naa mi ngi fii sax damaa mënta daal di jóg jubal ci waaye def na maanaam waaye loolu mooy képp koo xam ne bëgg nga jublu nga yàlla te bëgg koo la géyal nee na sa ëtt mooy ëttu alxuraan sab tool mooy alxuraan képp ku bëgg jublu yàlla bëgg liggéeyal yàlla sab tool mooy alxuraan sab ëtt mooy alxuraan way woowu loolu rek lay firi loolu la way woowu di firi donte sëñ bi daaneelu ko waaye yaakaar naa ne mi ngi fii ci baax bi nga xam ne même way wi sëñ bi wax tam desee te am ci lu desee leerit lii rek lay wax yow mi ngën ji tur te far la naqare woon sama xol te mu nangoo faru yow yaa dindi sama lëndëm loolu wax nañ fi ay way yu bare yoo xam ne loolu lay wax sëñ Tuubaa lépp luy mbég lépp lu ko jural mbég nee na alxuraan na ko may lépp lu ko jiñal naqar ak jaaxleeg tumuranke ak lëndëm alxuraan noo ko jiñal waaw lépp lu mu am ci lu baax ci alxuraan la ko jëlee nee na li yéem nit ñi ci moom ci alxuraan la ko jëlee alxuraan moo fee si gëtëm alxuraan moo fee si gëtëm lu mu ragal ci la koy jiñe lu mu bëgg ci la koy xëcce 88 628 13 37 li ma doon du ñu léegi sëñ Xaadim ci sans masque gi nga xam ne dañuy wax rek loo xam ne wéeruut fu bari mas naa dégg ku nit ñiy déglu def nay at ci gannaaw nag mu wax ko ci defe naa dañoo dajee sax ci benn ngénte mu fay wax ba wax loolu mu ne sëñ Tuubaa mas naa toog ci njaareem guddi moom dong di ba mujj mu gisul jëmm ju ñuul kukk ju rëy yoo xam ne maanaam dale na asamaan ba suuf wut si ko nee na muy jàng alxuraan jëmm jee gën di jege muy jàng alxuraan muy gën di jege waaye fa mu yàqee waxe ci mooy nee na ba mu demee ba waa ji di ko gën a jege gis ba mu gisee lu mu xamut mu ne fi ñukk alxuraan dem ci pexey boppam jëmm ji ne ko mën a diw maanaam nga xam ne fi ne wax jooju boo koy seet benn déggiwu ko fenn da koo sos ndax waxkat yi dañ koy def waxkat yi dañuy sos wax ngir bëgg ku leen yéem waaye bu ko déggee feneen it ak kum ko dégg kum mën a doon wax jooju mënta wér
ndax sëñ Xaadim da ci dafa am ak boo ko déggoon te ci kooku mën a dégg dafa am ci wax lu koy weddi benn nee na ko mën a diw daal di koy tuddal maanaam kooka sax mën a yonente bi la ko mën a yonente bi la ko da ko ne mën a yonente bi bu dee feeñu nit ak nitu yàlla buy feeñu nit waxuma la ñuul waaye du sol sax lu ñuul maanaam du màndarga mu baax ci gént kon loolu moom day daal di ànd ci ko xam dara ñaareel ba it la mu wax ne muy jàng alxuraan mu koy wut si mu jàng alxuraan ba mujj sëñ bi mu demee ba muy bëgg a jaaxal ci jëmm ji mu ne fi ñukk alxuraan dem ci pexey bopp mu ne ko mën a yonente bi sëñ Tuubaa bu ñu delloo ci wax yii mu wax amul pexey boppam yu ëpp alxuraan lii bi ma ko déggee léegi ëpp na 20 at ka ma ko déggee tey bu ma la waxoon turam da nga naan déedéet ci benn ngénte lañ daje mu koy nettali nit ñi yéemu lool te wax jooju boo ko tegee di ko étudier li weddi wax ji dafa bari loolu ma la wax ci mbirum jëmm ju ñuul jooju mu wax yonente bi bu dee feeñu nit wala laajal ñi ma sa gént sëñ Tuubaa duñ gis mukk lenn lu ñuul ci gént gi du sol lu ñuul mbaxana mu ñuul sax du ko sol course gu ma yor sax du ñuul kon ñuul du màndargamu baax ci gént loolu jërul sax ngay xam lu bari loolu man bu ma ko déggoon ku ma ko mën a dégg du ma ko nettali fenn ndax damay xam ne lii du lu ñu war a nettali du wax ju wér te waxkat bu amutur moo ko doon nettali ci mbooloo kon maa ngi laa biire ñépp ñu mel ni man ñi yàlla dogal ñuy wax ñu leen di déglu du li nga dégg lépp lañ war a wax du li nga dégg lépp lañ war a wax lañ dem ba war ko wax dafa am nuñ ko war a waxe dafa am it fuñ ko war a waxe du lu la neex wax du fu la neex waxe lu la neex loolu ku koy def say wax yi ci ëpp day yàq li ngay yàq doo ko man doo defarul tool noona te wax ku koy def defara tax ngay wax waaye yàq taxut kon wax yu mel noonu tey dafa bari loo léeg-léeg nga dégg nit net li ba daan tudd Sëñ Tuubaa bu wax dee daanu rek nga di ko weddi boo doonte say teggin du la may nga wax ko it waaye da ngay daal di xam ne wax ji wérut ndax lii ak lii ak lii waaye nag loolu moom bari na ci nit yàlla yi ndax yàlla sax nag gaañi dañ koy duural yàlla dañ koy wax lu mu waxut waaw yàlla dañ koy wax lu mu waxut yonte bi muy indi alxuraan am na ku nekkoon fee lu mu indi lu mel noona wala lu ko jege nee na day wut alxuraan yi boppam nit yàlla yii fi nekk it koo ci gis ku ne am na ñoo xam ne ñu ngi raaxaloo ci biir nit ñi waaye sos dong lañu fi nekk ak di jéem a yàq ndax macha allahu iblis ba muy jox ba muy wax sa borom maanaam ab dig fam koy xaar ilaa yawmi yub'asuna la waxoon kon feek nit a ngi fi di jaamu yàlla di war rek dana am ñu fi nekk di gàllankoor nit ñi ndax man damaa jàpp ne nitu yàlla ku toll ni Sëñ Tuubaa liñ ko war a mën a waxal dafa bari mënuñoo mën a wax mukk ba wax asakay lañ ko war a waxal kon nag waruñoo mën a tal wax loo xam ne wérut wala loo xam ne du jëriñ nit ñi da leen di détourner te bari na lool nag ci wax yi bari na lool ci wax yoo xam ne dañuy détourner nit ñi 88 628 13 37 suñu Xaadim Sock ci xarala gi ci way yooyu ma doon indi sëñ bi nee na fa anta izzi neewoon na ko yow yaay téere bu tedd bi nga xam ne yaay sama xarit yaay sama soppe te it yaa tax doyu ma docteur dara waaye nee na ko anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi déggal wax ju réy jooju yow yaay sama tedd nga yow laay puukarewoo yow laay tiitaroo yow yaay sama daraja te yaa fees samay gët anta kanzi wax na ko ay yoon mu tekke nag yaa faxra kulli labibi yow mi nga xam ne yaa war a nekk tiitarub képp ku baax xoola wax ju réy ji wax ju réy ji kenn dana ko wax ba nopp ñu koy nettal yenn wax yi jaaduwul xel mënu ko nangu mu tekki ne anta zaadi ilal jinaani wa nuuri déggal anta zaadi ilal jinaani wa nuuri yow yaay sama yóbbal ba àjjana te yaay sama leer xad na faytal laina yaa ma dàqal iblis mu ñu rëbb mi zitta duhura dolli nga ko ak dàq fu mu toll di gën di daw di gën di sori rek xoolay wax yu rëy yi
way yi waxu ci way yi maanaam lim ci wax doy na sëkk anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi ya faxra kulli labibi anta zaadi ila aljinaani wa nuuri xad nafayta laayna zitta duxuura anta kanzi dunya wa uxra wa jaahi déggal yaay sama magasin bi nga xam ne lu ma soxla fa laa koy fekke adduna ak àllaaxira yaay sama daraja yow laay daraja woo anta izzi waxaat na fi anta izzi wa mafxari waxaat na fi anta izzi yaa izza kulli labibi yow yaa war a nekk tedd ngay képp ko amum xel kon Sëriñ Tuubaa kiimaan yi mu wane ci kiimaan yàlla wane ci alxuraan ci moom wonewul yeneen kiimaan ci moom yu ëpp yi mu wane ci alxuraan kon liñ ko mën a waxal ci digganteem ak alxuraan ci mbaax ci teraanga ci worma ci ak fonkeel doy naa wax kon yeneen jërëtu la wax boo di ma ci xasida gu tudd zikran wa shukran laka waaw sëñ Xaadim allo waaw allo waaw asalaamaaleykum bisimilah waaw salaam ko sëñ Mbàkke Dem waaw sëñ Mbàkke Dem ñu siyaare ba jàmm yéen waaw kay yàlla nangul tu nangul la waaw rek Allah alhamdulilah tubaarkàlla Xaadim Bamba jërëjëf Xaadim Bamba yow de ko muus nga sëñ Xaadim bisimilah waaw kay yàlla nangul maa jàmm ngeen sant yàlla bu baax maa ngi dégg wax ji mu neex lool ci man waay xaaral ma woo sëñ bi waaw tubaarkàlla jërëjëf wax dëgg yàlla loolooy wane ne ko baax nga rek waaw walaay maa jàmm ngeen nag ñu ngi sant bu baax kay sëñ Xaadim alhamdulilah kon wax ni mi ngi jàll direct wala waaw direct la waaw ndeysaan direct la chaque vendredi 9h ba 10h30 ba 11h30 à 10h30 waaw maanaam 10h ba 11h30 ndeysaan xoolal la rek waaw chaque vendredi waaw loolu maa ngi ci soog a kii nii waaw ok yàlla suñu borom yokk xam-xam sëñ Xaadim Guèye waaw waay maa ngi lay doog a xam waay man kat Bamba ji moom dama ko yëgutoon Xaadim Bamba ji turu réew yi kat moo ma xaw a trompé sëñ Xaadim na nga def sant sëñ Tuubaa Xaadim mbaa tawatoo mais sant wér alhamdulilah naka tool yi mbaa mi ngi kii daal waaw mi ngi tane da dëgg yàlla ana sëñ Saliou mu ndaw mi ngi fi mi ngi sant wér tubaarka alhamdulilah alhamdulilah am naa sa yóbbante sax waaw bu jóge sëñ bi waaw sëñ bi sëñ bi nar nga maa reelooti rek boo nee sëñ bi daal ay reel may def man waaw xet nga ko de waaye mooy muy defal sëñ bi waaw xew da waaye daal waaw waaye ab sëñ moom du tuuti déedéet sëriñ kay du tuuti dëgg la alhamdulilah xanaa da ngaa gëj ci dëkk bi waaw xam naa fa gëj na waaye maa ngi am yaakaar ci balaa yàgg xëy na ci tale waaw incha allah waaw waaw tubaarkalla waaw kay Guèye jërëjëf waaw incha allah nuyul ma ñëpp waaye ñëpp dañ ko dégg jërëjëf waaw kay Guèye jazaakumullah xayran sëñ Xaadim Guèye fële ca Ndakaaru di suñ wëlëre lool macha allahu sëñ Xaadim soog ci xarala gi li ci des waxtu yu bëreegut waaye numéro bi mooy 88 628 13 37 yi ñu bëgg a dugg 88 628 13 37 waaye doy na rek daal ñun ñu xam ne sunu sëriñ bi muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi tegoon na alxuraan foo xam ne tegu foon lenn te it won nañu ko wax nañu ko ñu dégg won nañu ko ñu gis waaw bu ko defee nag ñu war a teg foofa alxuraan fa mu ko teg
ñi ngi ci sax nag sëñ Xaadim ñi ngi ci mu alxuraan moom liñ koy wàcce ci Bawol gii liñ koy wàcce ci Sénégal góoban danañ ko wàcce feneen waaye ci Sénégal liñ koy wàcc fii ci Bawol góoban danañ ko wàcce feneen yaakaar naa ne li mokkal alxuraan ci ay tuut tànk ñoo xam ne jaamu yàlla waragu leen defe naa ne lim am ci Sénégal lim am fii ci Bawol amul feneen loolu nag lu yàlla fayee sëriñ bi la ndax loolu moo ko jëmbat suuxat ko ba màgg bi muy doog a ñëw fi mu fekkoon daara bu fa nekkee woon na sëriñu jamono nekkee woon kon du demee nii waaye nag waaw bismillah waaw allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ baax bi la ngi tey ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah baarakallah alhamdulilah ko njëkkoon a wax maa ngi jégalu nag ki njëkkoon a wax ki njëkkoon a wax waaw mbaat dafa dagg tey suñu xaarim dagg na de 88 ñu ngi koy xaaraat 88 628 13 37 88 xëy na daa bëgg a intervenir ci beneen wax bu jàlloon 88 628 13 37 waaw mu nga ko defee wax ji moom day laaj yooyu yëpp soobee yàlla danañ ko continuer bu beneen ajjuma ñëwaatee gàmm parce que nañ yéene def ci ab diir ba liñ ci war a wax lépp rek li ñuy wax moom liñ ci war a wax mukk du mënuñu koo jeexal ndax day lu ñu war a wax xam naa sax nag du ñàkk wax ji ñu ko neneen gise waaye lépp looy def ci lu baax boo cay seet nu ko ñëpp di gisee doo ko def waaw bisimilah sëñ Xaadim waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulilah qur'aanul karim moom xamituhu jalla bil qur'aan sarrafana lu Mustafa nax jëm na man ko tëjaa sant noonu ko moom yàlla ci alxuraan la ñu tere la ay ñeel ko am xel aw yoonam bëttukaay la ñeel aji sellal bi sallu aw yoonam tey roy way na dëgg la de ce 88 628 13 37 macha allah tubaarkàlla kooku it ñëw na ci moom itam ay way yoo xam ne waxi sëñ Tuubaa la li may tëje mooy sëñ Tuubaa daa leen alxuraan moo di yóbbalam ba àjjana moo di leeram te it ci moom la ko yàlla dàqale iblis te it iblis day gën di daw rek dootu xam mukk fu sëñ Tuubaa féete anta saadi ilal jinaani wa nuuri xad na faytal la ayna zitta duxura anta kanzi dunya wa uxra wa jaahi anta izzi yaa izza kulli labibi wala wax yu rëy yi kitaabu rabbi lii xalilun wa habib loolu ma nga ca zikran wa shukran laka loolu laa doon andi di ko tëje xasida gi ñu tënke zikran wa shukran laka ma nga cay wax benn way képp la andi waaye wooy bu mën a wuutu lépp kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib nee na téerub sama borom mooy sama xarit mooy sama soppe te it ci moom la ma képp ku rafetum xel di soppe loolu waxoon na ko ci gannaaw waxoon na ko ay yoon yuhibbuni bi hubbihi kullu labib ak yaa izza kulli labibi ak yaa faxra kulli labibi kon moom alxuraan wax dëgg yàlla li alxuraan dégg ci baat yu koy bégloo ci sëñ Tuubaa bëriwut ci ñeneen ñu ko dégg ndax lim ko wax ci ay baat yu wane ne moom rek la am dafa bari bu ko defee nag na tabliwu mu nekk ñun ñëpp liggéeyal sëñ bi lañ bëgg ndax moom la ñuy wax moom la ñuy woote kon nag yoon waa ngi noonu yi waaw alxuraan macha allah waaw bisimilah sëñ Xaadim ñu tëje mbokk moomu. li ma bëgg a wax mooy bay doomu la wax yaa xëy na jooju. jàpp naa ne jëf la ne de. waaw yaa xëy na zikrin xat maha. maa sa xal bi fam maha. waaw man dégg naa moom daa andi wooyu boppam. moo tax ma ko doon déglu rek ndax wooy woo muy wax am naa woo xam ne gis bu la ne